bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul waa fédération Xidmatul Xadim bu Thiès ñoo leen di yëgal bis ba ñu baaxoo sant Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ñu jàpp ko ren samedi fukki fan ak juróom ci weeru janvier 2022 tudde bis ba Serigne Saliou Touré Mouride Sadiq représentant xalif général des Mourides ci diwaanu Thiès ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefuk Serigne Saliou Touré représentant xalif général des Mourides ci diwaanu Thiès ak la ko wër Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina Serigne Djili Mbacké ca Thiès Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Mourtala Mbacké ca Thiès Serigne Cheikh Touré ibnu Serigne Saliou Touré ak mboolem ay rakkam Serigne Cheikh Ahmadou Lo ibnu Serigne Cheikhouna Lo ca Thiès waa fédération Xidmatul Xadim ñoo leen di yëgal cantuk Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul dañu baaxoo at mu jot ren di 22e édition bi samedi fukki fan ak juróom ci weeru janvier 2022 ma ngay amee ca Thiès grande standi ca gannaaw EDK Ovel ñu tuddee bis ba Serigne Saliou Touré Mouride Sadiq représentant xalif général des Mourides yal na sa borom yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam njàngum alxuraan ma ca njiitul Serigne Gueye ibnu Serigne Sawru Gueye R100 Thiès ak njàngum xasida ma dañu koy yendoo fanaane ko ba asamaan set ñu sant soññee ñaan yëfi mbooloo ma ñu ngi koy yëgal nag jabootu Khadimu Rasoul seex yoon wi kilifay diine yi ak kilifay aada yi daaray alxuraan yi lépp lu waay man ci jàng alxuraanul karim nga jàng ko def ko addiyey Serigne Touba ñaanal ci Serigne Saliou Touré ak mbooleem seexi yoon wi ak jullit yi ak taalibe yi ñu ngi soññ mbooleem kuréeli xasida yi lépp lu waay man ci durus ak yëkkati ñu ngi ñaan ku teew ca bis ba suñu borom defal ko ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul tayri Xidmatul Xadim ba nekk Thiès jar nañu naw at mu nekk dañuy ànd sant làq ngeen ji yiw tayri Xidmatul Xadim dañoo jaayante jëf ndigal xër ci addiya Ahmadou Bamba doo nga leen soxal tayri Xidmatul Xadim góor di jigéen di mag di ndaw ay jullit lañu duy góor di ay murit yu ñëpp naw tayri Xidmatul Xadim Qur'an xasida ak sikar fonk ñëpp te doyloo Sëriñ Bamba mi leen defar tayri Xidmatul Xadim bis bi ñu woote jar na dem ngir dagaani fa barke ngërëm ba del si laqi ndam tayri Xidmatul Xadim ku dem ca bis ba yàlla na wér gudd fan bari wër sa te sa borom fegal ko lor la qualité fait la différence